assalamu alaykum wa rahmatullah ser internet diaspora shop bi ma ngi len di nuyu di len ziar di len ñaanal jamm ak tawfiq di nuyu ser internet diaspora tune boutique shop bi ma ngi koy ziar bari sama wolek sama lepp sama xarit di nuyu cheikh bëgg jamm responsable commercial diaspora shop bi di nuyu wa aduna yépp di bérel nuyu aussi sama shop yi nek fi diaspora partout dans le monde xamna tay nak ñu ñëw fi and ak banex ak mbekté di leen présenter ben site bo xamné site le bu spécial bo xamné mom la tuddé yéxati ñak rombati rëcc non la site bi tuddu site bi mom mo nek fi ni ci Dakar ci yeen ñi nga xamné yag ngeen ko laaj lol site bi nek ci wétu geej gi nak bala ma leen di wax fan la nek deug ci wétu geej gi geej mi ngi ni à gauche geej mi ngi ni à droite ma ngi taxaw ni ngay gis port ndayan bi ci sama ginnaw ñu koy wax port Chendu moy port bu bes bi nga xamni mo nek fi ni ci Sénégal mais également aussi ñu taxaw ci téné yi di leen won sol bi ngeen gis ko nga gis ni mu talé vraiment nga gis borno yi ni aussi di gis dekk bi yaakar na ciun ki ngay gis né aussi mi ngi ci kërëm vraiment kër yi ñu ngi jaar ci biir port bi gis nga travaux yi fi mu tollu gis nga tali bi nga xamanteni mom mo wara jaar fi tout droit génné jam ñaajo ba paré dem ci centre ville Dakar site bi nak bokku na ci potentiel yi nga xamni mom la am manam jëri yi nga xamni mom la site bi am accessibilité bi parce que accessibilité bi moy so jégué fi pour nga dem ci gare bi nga xamni terre bi fofu nga koy jëlé mën na wax ni 6 minutes nga kay taw pour nga jëgé fi ni aussi dem Dakar yombuna parce que bo démé ba ci sortie péage bi nga jël péage bi pour dem Dakar 10 minutes xé dem centre ville bu féké da ngay dem AIBD aéroport Pélès Diagne bo démé ni 6 minutes nga dem ci sortie péage bi fa la ñu waccé légui nga jël ko pour dem AIBD bu sobé yalla 10 minutes boko dawé nga yegg lotissement bi nak mi ngi nek précisément Sendu nak ku nek xamna ni mom mo nek digënté Bargni entre Bargni ak Rivisque mu nek fo xamanteni ni fu accessible la voilà comme ni mako waxé sank rek péage bi mu ngi ni voilà route nationale bi RND bi mu ngi ni yaangi gis aussi terre bi mu ngi ni ku nek xamna ni ñi ngi waji jublu ci 3ème phase bi terre bi day dem AIBD day dem ba Thiès voilà mu nek site bo xamni nak site bu bax la li tax ma tuddé ko nak site bi yéxati ñak rombati moy site bi dafa bax dafa jigé dafa yom ku nek xamanté xamna ni Dakar mën na ni fi la ay terrain rek dess parce que nit ñi ñi ngi doon jaaxlé dem di jënd ay lacrosse nga xamni litige def lu bari ak ciow yi voilà mais gis ngeen fi mom lotissement la bo xamni lotissement bu leer nañ la waxon na leen ni diaspora shop na bi lepp lu mu leen di présenter rek day nek bu leen yakamti tok leen ngeen xaar dina leen andil ay terrain yo xamni ay terrain yu ñu immatriculé la ay terrain la yo xamni terrain yu leer nañ lay doon xamna yeen ngi yakamti pour xam dimension mètre carré yi ñaata la comme ni ngeen ko baaxu xamé rek terrain yi gëna mak Dakar dimension yi mën na ni mom la parce que terrain yi gëna mak Dakar dimension yi mom moy 10/15 fi terrain yi 10/15 la yaakar na borna yaangi ni yeen ngi koy gis ñu marqué le blanc ak bleu ci kaw pour que mu gëna neexa xamé voilà di len wax aussi ni len am ngeen ñaari possibilité pour am ci terrain yi première possibilité bi moy bu la nexé fi nga daan jaar ak diaspora shop na rek nga contacter ñu wax la modalité yi nga fay cash jot sa terrain bu la nexé aussi ñu duggal la ci coopérative bi comme nimbal jabot lañ ko tuddé ku nekk xamna ni wa diaspora shop na aussi priorité moy social moy ñepp jot seeni terrain jot seeni terrain moy kep ko xamni am nga xaliss ñu jappalé la nga am terrain waye tamit également ko amul xaliss ñu jappalé la ba nga am terrain su boba nak su la intéressé bo woté bu sobé yalla dinañ la jappalé nga mëna am terrain diko fay ndank ci durant 1 an 4 mois manam 16 mois yéxati ñak bi mo waxon lay répété wat légui parce que nombre de parcelles yi dañ ko limité kep ko xamni intéressé na la rek nga gaaw woté xamna site bi nak potentiel yi mu am yépp damay résumer rek mënuma ko wax fi ci benn jotaay waye kep ko xamni woté nga rek bu sobé yalla inshallah rabbi li ci léru dinañ la ko léral xamna nak niko olofi di waxé tungu ni du téw nuy natal luni fang kenn du ko jeex ma ngi and ak samay natanga yo xamni gis nañ site bu baaxa baax gis nañ potentiel yi yene nañ ci aussi shopé yi surtout ku ci melni tune boutique dama koy baye ak mom rek su ko defé mu wax ak gaay inshallah wa mi nonu assalamu alaykum ma ngi len nuyu baax baax di len xare yene nga xamni ay shopé tune boutique ngeen ma ngi len nuyu baax di len xare di len ñaanal jamm ju baax di wax na vraiment man mom ngoulo dama contane ndax yag nañ di mako laaj dima laaj nan ma ndax sa waji amul dakar waaw ngeen ma inshallah ma ngi len koy topatol parce que man buguma dugg ci erreur
dama bëgg luma leen topato dama leen ko joxe fi ak 100 ans nit du fa ñëw tagaf tank ñu la mako mom té non mako waxé won tamit amna parce que tay du fekkon nañ ko ko laaj rek mu preuve to am ko da nga naan ki nuñ ko amé wayé nak tipe at mu ngi koy toggu wayé nak lañ doon toggu ñorna kon képp ko xamanteni inshallah rabbi bëgg nga fi ci Dakar man nga woté ci ngudda borom ci sopra sop nabi ko tamit soxla tamit ties mais isaay ni ñi ngi Dakar té tamit ñepp xam nañ Dakar isaay suuf bëretu fi danaka fi fi le suuf ci dess yi nga xamanteni mom lañuy dag amna nak ay keur yo xamanteni ñoo xam commencé nañu tabax waye nak olof ñay dañu penen duko mbolo boké dañ koy maynes ku ñew ray dem machallah waaw ndax ngudo benen la bo xamanteni askanu sénégal ñom ñoko bokku ndax lu bax lay def te kuy def lu bax di dimbal ay nit pour ñu de kamal lebal le keur lolu yombul waye nak kama jaale tew yombul ki na la kamal lebal wolu bopam motax mu ne la kamal lebal ndax du lo lebalé dina ba ngay fay tok di fay dina bobu non man nga ci xam ba xam ki jubna wala jubul waaw ndax do dekk kula kalamé mom ko do dekk kula nangam do dekk kula nangam kon nak loolu lu wër wona dama wax képp ko xamanteni fan ci tube di nga wala soppé nga man nga do ko jaaré ci man di nga jot ci ngoura do wota ci numéro tamit di nga jot ngoura kon képp ko xamanteni bëng nga téral ak gaaw nga ñew daw woté ñi réserver la inshallah rabbi ya ngeen def merci bu bicion boutique xamna ko yene fan ci jamm nga parce que ni nga waxe déjà fi ma taxaw ni ma ngi sentir bu baakha bax brise maire bi quoi damay jox sama sopé sama responsable commercial bu ko défé mom dina len gëna décor ci gel site bi wax len coopérative yi nek fi coopérative gendarmerie bi nga xamni mom la takhalol nga xamni c'est déjà viabilisé yépp mom dina len ko gëna expliquer ndox bé courant bi et tout ça fi mom yéxati ñak la dal comme ni nga waxé won ci surtout bu ngël bénu carte machallah assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki internet yi xana damay jaar fi sama natango yi jaar rek di len nuy yeen ñep di len ziarra di len ñaanal jamm ak salam ak tawfiq seen mbokk cheikh ahmed tidiane yi jang bëgg jamm ngeen yag degeenté ak man machallah chaque jour ñu may wo waye li gënon na fess ci sama demande yi nga xamni mom la client yi doon demander chaque jour moy ndax amu len dakar ndax amu len raison de dakar lég lég vraiment sax ma xawa yakamti ba jema songu kilifa gi ni ko nak Dakar mom nuñu mëna def ñu am fa muni ma nañ té rek waye nak wax deug yalla liñu doon xaar gis nañu jariñ li bi mu ñëwé comme niko ciun waxe sank ndax li luñu yag togg la luñu yag bëgg la ngir satisfaire suñu ay client comme niñu koy défé chaque jour man nak man na ni ma ngi fi téw téwal fi bëpp client gi nga ñom dañuy dégënté ak man chaque jour ma di leen présenter site yi ñu am di leen wax potentialité yi nga xamni ñom ñoo fi nekk ak avantage yi fi am tay ji ñew na ba gisal leen ko bara inshallah xamna ni ngeen xaar ma dina leen jox information yépp inshallah ci gën nga yaatal ci téléphone yi waye liñ fi mëna wax mom moy raison de Dakar mom xam ngeen ni amul problème ndox ak courant ci ñi nga xamni ñom ñoo bëgg fi ñuy dëkk am ndox ak courant problème viabilisation lolu am na fi aussi lotissement bi ni c'est urbanisé lotissement la bo xamanteni jaar na fi mu wara jaar yépp ba képp ku ci am tay ji ni say document da ngay xamni am nga ko fo xamni zone la buñu préparer uniquement pour ay dekoway zone résidentielle la aussi comme niko kilifa gi waxe mi ngi dende ak ay yenen coopérative yo xamanteni jotone nañu am ci zone bi ñi ci gëna rañé ko di wa gendarmerie ñom nak wax deug yalla ma ngi satiyé bu baaxa baax seen liggéey biñu def fi parce que dem na ci seen site bi ba xol ko gis na ni aussi topato nañ ko bu baaxa baax may ñaan yalla yalla defal leen tawfiq parce que ñom itam om de teni kep ko xamanteni da ngay tak der fi ci Senegal ñu ñu wara jox cër lañ ñu wara respecter lañ parce que seen rôle ci réew mi xam nañ ko motax suñu leen gisé ñu am lu bax machallah dañ leen ci ñaanal bu baaxa baax waye aussi ñew dekk fi ni ci zone dende ak gendarmerie lolu sécurité la bu baaxa baax comme niko ni ñu ko xamé ñun ñepp benen bi ci dess moy fini fu feex la machallah parce que geejangi ni brise de mer bi mi ngi dugg bu baakha baax du ñak dinañ fi indi ay client visite fi ñu ñew fu ñu ñewé da nañu sentir sen bop lolu benen bi ci dess moy accessibility bi xam nga sank sax mi ngi wax fi ak Dakar fi ak Thiès fi ak melni comme si ken yaangi dekk Dakar mi fi fop ndeké yaangi dekk ci centre Sénégal ndax fo bëgg dem da yomb autoroute yaangi la wër so démé jëmé Dakar bo xasse yegg ci autoroute bi 10 minutes nga dem bo jëmé Thiès aussi da ngay dem moy da 30 minutes bon école yaangi fi ak yépp lotissement si amna ay équipement infrastructure yu ñu fi programme yu am am solo port ndayane bi ga mi ngi ni aussi mom itam te ñu ngi fi programme ay travaux yu maga mak lotissement bi dal machallah yéxati ñak la comme niñ koy waxé may ma ngi len di xaar nak inshallah client yi di len wax ni site bi dañu def le tout pour am ko pour rien parce que ñi fi bëggone am bari na
ñi ko bëggoon pour jox ko seen ay client bari na ñun la ko yàlla xéewale. Ñun nag comme ni ñu tàmmal liggéey ak yéen chaque jour li ñuy wax ni social mooy suñu sacerdoce, ñun dañuy fexe ba nit ñi am li ñu bëgg, non seulement ñu am li ñu bëgg mais ñu am ko ci anam bu kawe seen ay ñor, ñu yombalal leen ko. Parce que nag li ñu miin fii mooy lu baax dafay jafe, mais ñun dañuy fexe ba am lu baax lool, waaye nag ñu jàppale client yi ba yombalal leen ko ba ñu mën ko am ci façon bu macha allah bu abordable. Kon nag maa ngi leen di jox dig daje incha allah, xam naa ni du ngeen yeex, ñu def nañu daan def rek incha allah. Jërë ngeen jëf. Jaajëf bëgg jàmm, ñu ngi lay kontaane di la bëgge, maa ngi lay jottali, xam naa ni kontaan du maa client yëpp, client yëpp yeeg nañ sax. Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.